waaw jur gi sa xol set soobee yàlla da nga am doole léegi ci day teelam day
wal aadaabi borom kersa gi ak teggin yi muy sëñ Cheikh Abdoulahi Diop ibnu Cheikh Mamadou Bassir moo ñu fi yabal si njabootu sëñ Omar Diop yëpp teew nañ tey fii ci maanaam kanamu ki nga xamante bi ne mooy sëñ Khalifa Diop moom sëñ Cheikh Jéeku Diop di xalifaam ànd ak ay jëwriñam ñu fekk ko feek moom muy sëriñ naar te mat sëkk jëwriñ loolu ma waxoon léegi fële rek ci sëñ Assane moom sëñ naar Assane di wax ne yoonu murit roy ak romb rek moo fi nekk nit ki dañ koy roy wala ñu romb ko rek raw ko waaye yéen day yéen waa kër sëñ Cheikh Jéeki kenn ku nekk xam ngeen ne xam nañu ne sëñ Cheikh bi may wax ni ci setaati sëñ Omar Diop yi day bokk ngeen ci ña ñuy roy ndax li tax ma ne bokk ngeen ci ña ñuy roy mooy nit ki ñu ngi koy roy ci jikko ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam bi ko yàlla di tagg taggu ko woon ci xam-xam ba te ku jàng moo la jàngal taggu ko woon ci juddi ba ndax mooy bu ñuy wax sharif ashurafa yonent yàlla Muhammad moo tax buñ ko bu dee wax bu dee alal lu waay am ci barke bi yonent yàlla Muhammad moom nga ko amee te yonent yàlla Muhammad ba ko yàlla di tagg day ci jukko la ko taggoon jukko nag Sëriñ Tuubaa daf na ko jàppandal dëxañ ko ci lenn képp muy lenn mooy lan muy ak taalibe ku la ci raw rek raw na la fii ñu nekk te ni mu la rawee fii ñu nekk noonu la rawee fa ñu jëm ëllëg amu ci lu may sikki sàkk te sëñ Khalifa yaag sa doomi nday ji di soxna Anta Gueye mi nga xam mooy jëmi sëñ Cheikh Jéeki mu toog fi seen wet di jëmi soxna Anta Gueye dañ ko fi daan fekk fii di jëmi sëñ Cheikh Jéeki ma teewoon ko lool yàlla yàlla saa borom yàlla gën a yokk ay leer te yàlla saa borom yàlla ngeen sut kaw fanta de sa barka ba waaye mboolem seetaat sëñ Omar Diop yëpp ak seeti sëñ Omar Diop yëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla saa borom yàlla mu ngeen sut seen bàyyi ba aw fanta de sa barka ba ci barke sëñ Touba ak Cheikh Omar ci barke sëñ Assane ci barke sëñ Cheikh Jéeki ma nga xamante bi ne keroog ba sëñ Assane di njëkk a dem Ngol ci ndigalul sëñ Assane sëñ Cheikh Jéeki la fa yabaloon te soxna Oumy Gueye mi nga xamante bi ne mooy way juru mooy borom kër bu góor bi fii li may wax mën na koo seere mi ngi koy dégg keroog ba sëñ Assane di ñëw di fekk sëñ Bassirou ca Ngol sëñ Cheikh Jéeki képp la sëñ Assane yabaloon ne ko demal boo demee Ngol nga fekk fa sa baay ba ñuy wax sëñ Bassirou fa mu dëkkee nga seet ca wet ga nga rëddal ma foofu fu yaatu maa ngi ñëw sëñ Cheikh Jéeki ànd ak soxna Anta Gueye mii tey soxna Oumy Gueye ñëw fekk ñu foofee ca Ngol fekk fa sëñ Bassirou ci ndigal sëñ Assane sëñ Bassirou daal di génn ànd ak moom sës rëkk ca kër ga sëñ Bassirou nekkoon ca Ngol ca Daaru Salaam ne ko rëddal fii ba ca pël ga foo fi soob ba foo bëgg kër ga yam fa mu yam fa sëñ Bassirou daal di wax mboolem dëkk ba yëpp waa Ngol ak waa Ñangeen ak waa Kabdu ak waa Cilmaxa ñu yaakaaroon sëñ Omar ñëpp sëñ Bassirou ne leen tey sëñ Assane yable na fi dañoo bëgg ngeen daal di jóg taxaw kenn bañ a dem fenn tool ñëw takkal sëñ Assane fii am néeg defaral ko fi kër keroog la waa dëkk ba jëkk yooyu ma la wax yëpp kenn xëyul kenn gontul dañoo xëy dugg àll bi dagg ay ñax ak i jën ak i takkukaay ñëw sampal sëñ Cheikh Jéeki foofee ñetti néeg benn néeg ba mu dël ko sëñ Assane benn néeg ba mu dël ko soxna Oumy Gueye benn néeg ba mu dël ko soxna Asapenda yaayi Xaadim Diop ñooñu ñoo sant ci Ngol ñu nekk fa ñoo sëñ Cheikh Jéeki mu nekkoon fa jëwriñu sëñ Assane nekkoon fa jëwriñ ju pësteefu ju gëm sëñ Assane ju sëñ loo woon ko lool nag ñu nekk fa lu mat ay ati at bañ mujj ñëw mu ñëw sëñ Assane ñëw féetewaat fii Mbàkke kon yàlla ngeen ko sot aw fanta de barka ba ndax tànk yam jaaroon di yéen mooyu leen tànk yooyee seen yaay yi nga xamante ñu ngi ci kër gi tamit di dégg samay kàddu yàlla def ñoo fekk seen lépp kenn bañ a séddale dara seen ginnaaw waaye mboolem sitaat sëñ Omar yi ak seeti sëñ Omar yëpp ci turu sëñ Cheikh Abdou ñu ngi leen di ñaanal yàlla di sàkku ci yéen it ñaan gën daan fekk suñu mag ju baax ja fii di ko sàkku ak ñaan ci sa jëmm ji nga ñaanoon yàlla mboolem kuy dégg suñu kaddu wéradi gi jeex ñàkk gi jeex
sabro yaf tawfiq ak taysir kenn bañ fee faatu ba bu ngeen déwé ñu fekkaat leen fii siyaar leen ñu fekk leen fi ay ati at ci barke sëñ Touba ak sëñ Omar ci barke sëñ Assane ci barke sëñ Cheikh Jékki kon sëñ maanaam ngomb lu baax du doy te lu baax moom nu mu gën a baax rek moo gën a baax te njaboot sëñ Cheikh Jékki gi moom sëñ Cheikh Jékki nii lañ ko daan defale bu leen fekkee njaboot sëñ Cheikh gi toog fii te mate ko sëkk wóotaat ci sëñ Cheikh Jékki kon maanaam lu ñu mën a wax ci lu baax lu ñu xam sëñ Cheikh Jékki ak fere yi ñu seeral ko boolem ñiy dégg suñu kàddu rek kon kàddu gaa ngi ci yow. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Khalifa ñoo ngi lay nuyu nuyoo bu jógoo ci sëriñ Cheikh Abdou Fali boole ñëw ak sëriñ Cheikh Faty mii lu ñu fi waroon a wax Cheikh Faty wax na ko waaye nag su ne maa waxal danaa ci sawar tim ndax Baye Cheikh Jékki lii may wax nii waa kër gi xam nañ ko sama xarit la te ñoo bokk baay lool xale itam xam nañ loolu kon nag dañuy jël nuyoo bi rek teg ko ci loxo nga teg ko ci sa loxo jawrin ji ca mat ko sëkk muy sëñ naar li ci des ak ñaan lay doon yàlla boo gàgg kilifa defoo ko sa bopp soo ko matewul wootim doo fi nekk ndaxte liggéeyu mag gone mënu ko yàq li ñuy wax nag moom lañ gëm ñoo fi mag ñi mu neex mu naqari te ku fi xeeb sëriñ gone bay ba nga xaaj ci yoonu murid wi tan fi daa ñëw fekk fi sunu mag di sunu xarit di saafanteeg moom tey yow lañ fi fekk yaag say rak kon yàlla boo gàgg ci leen la fi bàyyeel na ngeen doolee góorgóorlu ndaxte nit doone sama baay am naa yéene defal ko naram wala am naa yéene defal ko adnaag li ci biiram sa taaw baay nekk fi nga yaafuus te dalu la yow ndaxte kii uppante wunu ndaxte maanaam néew na lu muy dugg ca xaw ma ko ak lu ko mën a jaaxal nag loolu nag ci sa ndigal la koy defee ndaxte yaay Baye Cheikh Jékki ci moom yaay kilifa moom di nuyu Sëriñ Cuun mii tim di sunub sët di sunub jarbaat ndaxte lii daf kaa war waajuram dañ fi daa fekk fii suñ jógee ci Baye Cheikh Jékki dem ziyaare ko ngir sa ñasan ngir sa ñomar ndaxte nag day jigéen waaye cirub góor la yore woon bi muy dund su doon góor mooy yilif ku sëñ Omar jur mooy yilif njaboot sëñ Omar gépp loolu kon soon ñëwee fekk la fi dalaa war kon ànd bi yàlla na yàgg ñoo ngi ñaan nag ci dooley sëriñ Tuubaa ak sëriñ Omar lépp luñ fi def ci alquran xasida salaatu ala nabi yàlla na ko sun borom jotale Baye Cheikh Jékki ak mbooleem njabootu sëñ Omar gam fa nekkal ak sëñ Assane ci barkeb sëriñ Tuubaa barkeb sëñ Omar wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaw dañoo wax rek maanaam dañoo wax rek kii toog tey ji Jibi Gueye nga xamante bi ne mën nañu wax ne mooy seen lépp ndax sëñ Cheikh Jékki moo ko yar ñoo yarandoo fii maak moom doon ay tuut tànk yu toll nii mu doon jëmm joo xamante bi ne doomi soxna ju mat doomi soxna la te amoon na ngërëmul seen baay xam naa ne yemale wu leen ko kenn ak seen baay waaye kii am na ngërëmul sëñ Cheikh Jékki ndax sëñ Cheikh Jékki ko yar fi ñu doon ay gone yu tuut tànk yu toll nii fi leen jàng alxuraan ñoo bokk lépp ba mu yëkkati doomam sax séddee ma ko muy kim tuddee seen baay muy doon feddali coloré kon nag yàlla na ko fi yàlla yàggal ci seen kanam ndax mooy seen nijaay yi tamit di seen lépp di seen kilifa mën na ko wax ci wàllu ndey ndax soxna Faty Assane sëñ Assane na ko jur te doomi soxna Faty Assane la bokk ak seen way jur yo benn ndey ak benn baay kon nijaay yi lànq la ci yéen kon nag Jibi ñu ngi dolliwaat feddale coloré gi bu baax a baax
di ñaan yàlla saabaram wéer dëgg yàlla saabaram yàlla daal koy teggi fa saase nga yàgg lool ci kanam jaay ba ñu yàgg la fa fekk ndax ña fekk gii ñëw la fa fekkat bëgg naa ci lool bu déwénee yàlla na leen fa fekkaat ak mboolem njaboot suñu Cheikh Dieng gi yëpp bak sëñ Tuubaa ak Cheikh Omar Diop. koo jaaral ci yéen ñi njabootu Cheikh Omar ndaxte xam nañu ne fii ci penc mii de lu fi baax lu mu mën a doon Cheikh Omar ak kooma te nangu nañu ko te ñu ngi koy dund te lu ñu jëfe waaye nag alhamdulilahi ba ñu nangoo Cheikh Omar ci yéen ba saa yu leen gisee rek di namm suñuy xol ne ñii ñu gis ñii buñ du Cheikh Omar doon dund toogaay yu du so kon sëriñ bi neen ñaan kii muy ñaanal sëñ si xam di la ko ñaanal ak mboolem teel bi ànd ak yow ñëw fii ci kër gi ndax tey nag sëriñ bi bis bii bisum ñaan la ci ñun doonte ay donga ndax sama baay daan wax naan bisub sëriñ Asan bi bu ñëwee ni ngeen ma ko fonkale ndax lu ma ci ñaan yàlla mu dal kon tey su yàlla dogalee ngeen ñëw fii ci atub sëriñ Asan bi dañoo bëgg ñaane leen yàlla wéri di teggeeku ci njaboot gi nag ñàkk ak ràgg na jeex loolu sëriñ Xalifa nee na mi ngi koy ñaan ci barkeb baayam ak liggéey ba mu liggéeyu sëriñ na sama baay dama na wax nan ma Mahmoud mën na ko jóg ma sama tànk yi nu mel rek seen baay seen maam sëriñ Asan ko kon liggéey naa sëriñ Asan te sëriñ Asan gërëm na ko kon ngërëm loolee egsi woon fii te yàlla dogal saa borom jël ko jaarale ko ci dimbam te nga nangul ko ñooy ñaan ci barke Serigne Cheikh rag bi foowee ñu yàlla ñaan yàlla day tawat yàlla jeex ñàkk yàlla ku fi ñëw ku mu mën a doon ñu ñaan ci barke Serigne Omar saa yi la baax na sa aajo yàlla fa ci barke Serigne Omar di fedd li rek lu waxoon daaw te di ko waxal comme ni nga ko waxee daaw bàyyi la te kii mooy suñu bàyyi ndax defu ko boppam yàlla moo ko def su ko nangoo ay doomam lan su ko bañee ay doomam lan waaye sant nañ yàlla ci bam ñu ko nangole ndax damay wax naan am sa sëriñ ba doon sa mag doon sa bàyyi mën naa wàcc suñ Omar coolee bari rek waaye am na bëtu cofet bu may xoole boo xam ne giñ ñaa ci suñ Omar mosuma jàkkaarloog moom mu xool ne ñii ci bëtam yu dajee mën naa am bu dara ñëwut ci yow mën ngaa bañ a xam la xew waaye xam naa ne li xew rek mooy yërmande yi cofeel ji am sama diggante ba ci Omar su ma dee sëñ Xalifa bu ma dee wax dara tax damay sëgg ngir ban naa xool kon xam naa ne sëñ Xalifa ñii am na cofeel ci man waaye nag naa waxaat ne damaa nangu mu doon sama baay nangu naa su ko ñëpp yëpp su ko ñëpp dégg damaa am yii ne liggéeyal ko ci atum maam bii ndaxte nag Jóob nangu naa mu doon sama baay te nag penc mi fii kenn ku nekk ci fu mu mën a doon la ngay doxal ci donga yi leen te man ab donga laa ci moom kon naa bëgg ngeen ñaanal na yàlla ñaanal sama rek ji sëñ Mor ak sëñ Ibrahima ñi nga xam ne bii ne ñoo fi nekk ñu nangul ko te am xiiw yu ko liggéeyal ndaxte ren gii may waxe yow ni sama xol dafa tooy ndax la tax loolu mooy dafa ñëw maa woo ba mu ñëw mën ma si ñaar ma ne ko jóg mën ma kaay ma ñëw mën a ma dama bëgg nga woo say rakk woo Mor Kébé woo Ibrahima bisu sëñ Assane bii seen bis la yéen a ko doxal ëpp naa ci seen ginnaaw nag defet ci poosam yëkkati teraangaam jox ma na ma doxal loo def ànd naa ci loo wax ànd naa ci loo doxalit ànd naa ci kon jóg ñaanal leen ma ko yàlla mu yàgg daa mu ngi ñaanal ma ko mu yàgg fi naa li am ci moom ñu yeggal nga bëgg nag bu déwénee màggal gii bëggut mu def ci dërëm te ren dafee def xéwal te barke Serigne Omar bu ma yaakaar wallahi ak Serigne Omar am naa yéen di ko yeewal ay nag yu du fu benn dërëm ak Serigne Omar ndax yéen jooju ma amoon sama bàyyi ci mu lokk bëgg yëgale kon Serigne bi ñu yëg ngeen naa ñu ko yàlla lott nañ ci waaye yéen Cheikh Omar tey li Sëñ Tuubaa dénkoon seen maam yéen a nga ca ndaxte sama bàyyi daf ma daan wax naan ma li fi Sëñ Omar li Sëñ Tuubaa dénkoon seen maam saa yooyu leen demee foo leen nekk rek na ngeen ko nekk du ñu tëddeewuloo nekk ci lu baax te ngàññi suñu du àjjana te jàmm subhaanahu wa taala Sëñ Cheikh du Fall dama koy wax naan ko suñu ñëwoon Sëñ Xaadim mu ndaw giñ ñaa ci Sëñ Omar wallahi lu asim mi ngi mel ni seen ñëw yi teew na fi ndax cofeel yi am ci kon ñaan nañ ci barke Sëñ Asan moom it yàlla na wéri di teggeeg ñoom ngir cofeel yi ci yàlla na yàgg yàlla na sax ci barke Sëñ Omar loolu ñoo waaye suñu xol seet na ñaana leen ñu ko yàlla daal ànd bi yàlla bu seytaan ci barke Sëñ Omar barke xasida yi jërë ngeen li ma leen di ñaanal su ma bootee ba xol te ñaan
nga boot juróom lan dem fa mbooj mboojaay bu ñu dikkee danañ fa boot lu toll nii benn mama am ba yéen danañ ko amaat loolu ñu fekk dégg nga ko kii joxale na ma wala na ma waaye keexaat du magal joxale na ma wala na ma yanal na ma faana ndox benn loolu laa ko def ñi nga ñaan maa ngi ñaan sama baay yi nga yéen yàlla na ko yegale ci yoon bi yàlla nit ko barke Seex Omar Seex ma àndoon nag sa baay di ko dikkee di nga ñaan ko barke baay yàlla nit ko yàlla amiin loolu laa